délégué li metti na trop ci xol ñun daa mel ne ñun doon ay sénégalais def nga li la war yëpp foo war a dugg nga fa lépp pour joytu te yaa ngi nii toog sa kàddu gu mujj fii sama. non Modou damaa jaaxle Modou damaa jaaxle ci réew mi man damaa xamut ban réew lañ nekk li may njëkk wax damay gis ne nekk fa étranger ci réew mi sax moo gën nga moo gën nga juddoo ci réew mi moo gën nga yor nationalité réew mi. dëgg la. dama gis malien yi rek barke dem ba leen jëlee gaar ba dañ leen jox fi marché bu rafet yaa ngi ñu tuddee ko marché malien. marché malien boobu ñoo nekkoon fële sa gaar ba fa dem ak Dippo nekkoon. li tax ñu juddoo fi yoroo fi màggee fi nga xam ne ñun mat nañ malien yi nekk foofu junne yoon ñu xëy na toroxal ñu yàqal ñu saa konte ñu wax ak ñun loolu ci lan lañ ko teg yéen culture la tegu. yóbbuwuñ leen fenn. sans dédommagement sans wax ak ñoom sans maam respect maam dëgg-dëgg. non métti na billaahi métti na si xol ay Macky Sall yaa nu yonu te wàccee woon ay Macky Sall délégué bii toog de guddil na la bëccëgal na la délégué yi toog guddil na la bëccëgal na la. lu nekk waaw Macky Sall lu ne. dëgg la nit ki ne boo koy xeexal dañ laa war a dimbale pour xeexal mën a yomb. war na mais mënoo de xeexal di bu nekk ñu lay toroxal loo xebalu ko nangu. xamul nitu démbam nag loolu moom mooy dëgg moom képp ku mu jàppoon démb bàyyi na la. lii noonu lay def lii loolu lay def lii loolu lay def doon fi étranger ay junne ñu nekk ñu daan seen doon nga koy toroxal leen ñu jëm fan. lii ku ko mën sax lii ku ko mën sax dëgg ku ko def tamit dina law sax doo nit. waaw léegi bu gars yi yoree tuuti capital dem si gaal yi nag. damay encourage ñëpp nañ dem ci gaal yi ku mën a génnal comme sa réew bi nga nekk mënoo fi am dara kay ma doo ci ma tee kenn ku bëgg a génn xam nga dama daan wax gars yi ne leen bu kenn génn toog leen ngeen liggéey seen réew man ngeen fee am lu nekk mais doo ci ma tee kenn ku mën a génnal lu ci dal nga xam ne loolu yàlla benn waay bu naan Pape Abdou Kandé nee na Sénégal nekkul réew ku fi dunde moo ko jaaxal moom loolu muy wax dëgg la de. dégg nga nee naa la ku mën a dem ci gaal yi demal ci gaal yi foo mën a xam demal ndax réew mi di réew moo xam ne fa nga mën a wutee dara man faa am dara réew mi man seen en tant que seen président Damba Yane jaaxal naa ci ndax fekkee na ñi la jiite ñoo lay rey dimbaliwuñ la ko mënoo téye kenn. Cey Sonko waxoon na ko de les sénégalais di ngeen sonn di ngeen souffrir yéen ñu ko foteel yéen ki njëkk am ay jafe-jafe lii lépp waxoon na leen ko te du waxantu Sonko waxoon na ko